assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi dañu xadru bi dañu xadru leeral na ko kon li ci amoon solo wax na ko li ci des moom kàddu yu cant rek la. ñoo ngi sant suñu borom ñu nga xam ne moo ñu boole sëriñ bi di sant sëriñ bi ñi nga xam ne mooy suñu lépp fii tey ëllëg di sant mbokk yi benn xamal ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax ndax sembu yi ñu sembu dafa si yéene def ci kem kàttan moom mel na mu gënee taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi maa ngi leen ameel cant bu réeréer ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko dafa mel ne dañ ma gàttalu seen positif ak seen yéene ak seen ñëpp nag mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ko leen ci yéene muy góor mu jigéen muy mag muy ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax daal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax liggéey bi dëgg la xëy na rëy na waaye sëriñ bi moom daal leen fi moom yaakaar ni kon buñ ci jubloo taw fee xam dana lu gàtt moom incha allah li ci des nag mooy lépp ak cant la rek ñoo ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax ak cant rek moom moo leen fi nekkal di ñaan bu baax a baax suñu gën noo gàtt noo taw suñu lépp yéwén tabarkeel jërë ngeen jëf ñu tàll seen bi ñaan amiin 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 amiin